yàlla dafa waareloo wax ay màndarga yoo xamante ni bu ko nit defee naafiq la bi nu laajee yàlla kan mooy naafiq dafa ne naafiq mooy ki nga xam ni boo demee ba safara xam nga fondement ba boo demee ba safara fondement ba yàlla nee na falaay def naafiq innal munafiqina fi darakil asfali min an naar naafiq mooy fondement wu safara xam yaakaar naa cin la gën a féete suuf moo la gën a tàng ñu laaj yonent bi kan mooy naafiq mu ne ñetti mandarga yi day daje ci nit ñu xam ni kii naafiq la ayatul munafiqi thalaasa mandarga yi ñett la isa hadasa mooy soo waxee kazaba fen te wax na fen na kon naafiq ñëw na wa isa waada boo joxee heure ba ñëpp di la xaar way axlafa nga uute heure ba am na wala amul muy ñaar wa isa utu min na sun la wóoloo xaana nga wor beneen mandargay naafiq ñëw na kon ñett yi nga xam ni benn rek bu nekkee ci yow mën a fen bu nekkee ci yow safaraa ngi lay xaar waxatuma laak nga joxe heure faussé ko safaraa ngi lay xaar ñu wóolu la nga wor safaraa ngi lay xaar benn bu nekkee ci jullit day fexe mu deñ bu ñett yëpp nekkee ci yow dindi ko du la yomb nga waxandoog say nawle wax say wax donte li nga wax nit ñi dañaan na ko état jàpp déedéet état yoon neew ci parce que fen la tuumaalul état diggante moom la ak boroomam mbaa yëg nga ni bi mu déparé cooli ba tey aras taxawul jullit bu fenee benn fen aras day jaayu kon moom ba mu ne damay xar géej gi ci làmmeñam te xolam nanguwul xelam nanguwul muy baj-bajal aras xolal ñaata fan siis ci waxin bu yàlla war a toog benn mbindeef bu ñuy wax diw ma bañ a tudd tur di ko yëngal booba di ko yëngal ba démb à 21h man avant muy def déclaration nit kilifa woon na ma ni ma déclaration bi war naa génn heure nangam ni ma maa ngi lay waatal ci yàlla ni du ko def te man xam naa ni du ko def doo ma laaj lu tax dama mës a seetaan benn vidéo gis ku ñuy wax Omaro daal di wax bu am solo parce que ñëpp laay seetaan kuy wax lu wala bokk ñi ci ëpp dama leen di seetaan ba ci ñiy saaga sax damay xool lu tax ñu saaga parce que nit warta àttewu ci lu mu xamul fës bu nit saaga damay dem xooli vidéo bi xooluma ñaaw la meññam de mais li waral saaga bi laay xool ma gis ku ñuy wax Omaro daat ni yéen a gën a xam ni bu ngeen ko invité 2STV bu xamee ni maa ngi ci plateau bi du ñëw te li tax maa ngi ci plateau bi du ñëw mooy parce que mus naa nekk gardien ma xam ni kon wax ja dëgg la parce que fi may liggéey seen TV woon nañ ko mu ñëw parce que amul kum fi xamante bu wóor mais bi ma gisee Omaro def déclaration boobu daf maa gën a di dolli yaqin à tout le temps bi ma demee yaraax fan yii passé def benn conférence yaraax ma geesu gis géej gi ni muy duusoo ma xool wax naa ko waa yaraax ma xool géej gi di duus ma ree ndeysaan Cheikh Omar di ma looy ree man ko kunk sa waa ji nee na géej gi la war a xar de man ko mbaa gis nga ni géej gi toll imam waxuma la li fi lab ci ay nit li fi jaar dem li fi suux ci ay bato am na loo xam ni feuse nit bu ko waxee dañ ko war a fekk fa mu nekk simmi ko ñaf ko ba mu nooy mais nag attention ma wax la benn secret dëkk bu ne na muy doxee noonu la nit ñey doxee mbir ma ca kaw la bu fekkee ne ñii lif réew mi teguñu ko ci yoon yàlla daf lay booleeg ay njaboot yu bari fawdaa parce que tëgg saa yu nit génnee néeg bi fecc jàppal ni la leen di tëggaloo mu ngi ci biir néeg bi yonent bi nee na sinfaani min ummati isa salahu salahu naas wa isa fasadu fasada naas ñaara ngi ñoo xam ne bu nu baaxee sama réew baax bu nu defee safaan sama réew dem ci safaan al umara président yi mooy njiidi wal fuqaha ak borom xam-xam yi bu ñu drapé rek ñëpp drapé moo tax tey waa ji daal di drapé dara safu ko ci mais nag ñii moom ñu ñàkk jom la ñu dara doon mooy ñi nga xamante ne ñi ngi jël xaalis di ko jox pour mu ñaanal leen wala déet ki nga xam ni xam nga ni li mu wax du dëgg gis nga benn fen waliyu buy fen yàlla di ko dégradé xam nga dégradé waliyu benn yoon bu waxee lu dul dëgg yàlla daf koy dégradé kon tey jii bu waxee wax ji àdduna yëpp xam ne du am nit tourné waat ba pare attention benn site internet war a tutam site internet bu demati di ko dékk micro dañ laa wala amende télé bu ko invité te mu toog dañ laa war a amende parce que dafa am ñoo xam ne dañuy tardel réew te yu mel nii ci la bokk ñu doxal.
waaw conséquence bi ci am wax naa la ni moom la intéressé parce que moom moo fen yaa ngi dégg conséquence bi ma la wax passeetul yow sañ ngaa dugg palais jamonoy Covid bi fii mu toll di jox Macky Sall loxo mu bañ nga koy forcer ah yow sañ nga benn événement am président Macky Sall toog sañ nga rek yow nga wiiri nànk ci ginnaaw di baj-baji 16 président Macky Sall sañ nga ko ci sunu xalifa yi waaw xoolal lu toll ni 16 yàlla ci waxin ci dégginu doomu aadama ñu koy wax kursi yu di nga dégg kursi yu ah aras di jaayu ndax mennam fen mu benn waay fen ay fan di ci fen ba ñu ni suba la nit ñi ngay àndal chaque jour ñuy lekkee sa kër xam nañu ni da ngay fen sa jabar ji ngay fanaanool xam na ni da ngay fen loolu sax garaawul waaye yow ci sa bopp xam nga ni da ngay fen yooyu yëpp nga boole ko xaar nit ñi di la xaar nga def déclaration benn wax moom ma ci touché mooy Sénégal foogoon naa ne ay nit lañu waaye amuñu xel nga jàpp Sénégalais yëpp sa baay nekk fi sa yaay nekk fi ay baayu jàmbur nekk fi ay maami jàmbur nekk fi settewoo kenn nga tourné ni Sénégal borom xel amu fi yow dan laa war a fekk fi nga ne ñaf la ba nga nooy noonu lañ ko waroon def. gis nga xam nga lu waa ji bëggoon buzz am na ko turam fi mu doon doo ko fàtte keneen ku mel ni moom buzz la bëgg turam dootuñu ko fàtte état dafa war a jël matuwaay gis nga Yaya Jammeh dañ ko waroon dénk Sénégal de xam nga Yaya Jammeh dañoo waroon a président dafa waroon a jël wax wala mu yàble ni réew mi kat mu ngi bëgg a yàqu mboolem koo xamante ni jëlati nga fi engagement ba wax ko ñëpp di la dégg engagement bi boo ko matalu ñu ngi lay teg daan nangam mais lan moo tax feuse mu nit ne corona bi amul ñu jëlee ñu yóbbu la xaw ma dik xaw ma laaj la ni la foo ko teg wala déet corona nga wax amoo droit wax ko mais boo nee amul sañ nga ko ñaata nit lañ fi woo ñu dem xaw ma brigade de recherche ni leen corona am na ñu weddi wala ñu dëggal mais yow nga mën a wax loolu nit ni la damay xar géej gi daan lay woo nga ñëw ñu boole la ak ay nit bu jaree ñu bàyyi ba minuit ñu yóbbu la ba Gorée ni la ginnaaw da ngay xar géej gi ni la yomb ci biir ndox mi ni la xar ko dox ñibbisi wala déet bu keneen ne damay dekkil ay néew duñ ko yóbbu almeer yoo fii daa rëy koñ boo fi dugg am na almeer yu ndaw ñu dugal ko ci ay almeer sax dafa sori dane day dekkil am na léegi ku toll sukuraat bay doog a dee kooku lañ koy wax ni ko kii kat dafa am dénkaane yu desee leer nan wax nga wax ak moom boo ko deful xam nga nit ñemewul néew ñu tëj laa néew bi 24 heures sur 24 bàyyi leen yéen ñaar ngeen tëdd lu fi waaye waxati état war naa jël leeral bu toll ni la yaa wax nangam engagé wu nga ci nga ni waaw te nag xamal naa dara sëriñ su ndaw si xam nga ku leen yàq sunu état bii moo leen yàq de chaque jour ko léegi coupe d'Afrique ga ngi ñëw léegi ñu commencé wax nombre bii ngir lan nañ leen yóbbu ñu tukki léegi seetkat yi wax dañ leen a war a jël ñoom ñëpp dajale leen yóbbu leen parc an may leen gaynde yi nit ñi noppalu ñoom ñu noppalu mais chaque jour ñu ngi génne lu bees luy dof la doomu aadama di way daan diw kan moo la laaj seet boobu diw dafa feebar kan moo la ko laaj seetkat bu fekkee ni mën nga da ngay toog xaar ba nit am soxla ñëw fay la nga seet loola nga seet mais di seetal keneen loo xam ni sa yoon neew ci pour mën sa tardement la rek